Assalamualaikum sama askan. Assalamualaikum samay mbokk. Man la aryabacit. Ma ñëwaat tay ñu ngi ci le 20 3e mois 2024. Mu déssé ñu ñenti fan rek ñu taggo ak li nga xamanteni moy régime bu bon bi. Sama askan sama réew ñu jël suñu réew. Bu ñu jëlé suñu réew ba nopi ñu nangu suñu autoroute à péage bi nekk ci loxo français yi. Ñu nangu suñu pétrole bi nekk ci loxo français yi. Ñu changer contrat yi. Sama askan ñu jënd machine yi ñuy préparer di waja bay suñu réew pour ñu mëna am lu ñu lekk. Lolu moy première li nga xamantene mom lañu wara ñëk def. Waye sama askan tamit ñu té li nga xamantene moy information bi ci suñu loxo moy ab bépp télévision bu nekk suñu kër wala radio bu wara wax naka sudul nonu ci suñu askan wala narko détourné ñu dakk ko jénné ko ci réew mi. Waye tamit sama askan ñu dakk armée française mu jénn suñu réew. Li mo dess ñenti fan ñu tambali liggéey bu melni. Waye nak sama askan bala ñuy egg ci liggéey bu melni. Tay dama ñëw pour wax leen yan plan lañuy tek pour ñu mëna egg ci liggéey bu melni. Ci espoir ci yaakar bu melni. Sama askan dañu wara taxaw ñun ñëpp sénégalais yi. Muy yaay, muy doom, muy papa, muy mam, muy leader, muy diaspora, muy kenn ku nekk ko xamantene yalla sédd na la nga bokk ci réew mi Sénégal. Li nga wara def mu nara nekk sa taxaway. Li ma leen di waja wax ni kenn ku nekk na nga japp lool. Sama askan sama réew ginaaw bañu amé yaakar bu reuy ndax suñu réew dina changer ñu jublu ci élection yi. Waye bo waxé élection li ci gëna am solo jamono ji ñu tollu ni moy naka lañuy sécuriser vote bi. Parce que nit ñi dañuy dégg sécuriser waye naka lañu wara taxawé pour sécuriser suñu vote parce que gagné nañu ba paré té dañoo gagné élection yi ci premier tour. Waye naka lañuy sécuriser suñu élection ba kenn du ko sacc parce que ñom wax nañ ko mu léra ñom nénañu dañ koy sacc ñom lañu yaakar yépp moy sacc bi. Kon sacc bu la taggu né la dama lay sacc waru la sacc. Waro fanan waro nelaw mom wax na la ni dalay sacc. Sama askan ni la ko defaré pour ñu mëna sécuriser point yi. Na ngeen fermer frontières yi, na ngeen tej frontières yi ñaari fan bala élection yi. Lolu suñu responsabilité la jarul ñi xaar gouvernement yi. Ñaari fan bala élection yi tej leen frontière Mauritanie, Mali, Guinée ak Gambie. Ñaari fan bala élection yi. So leen paré tej frontière yi di na ngeen def ni Ziguinchor nuñ ko défé won ci législative yi ña Doudou Ka andi won ci biir Ziguinchor dañ leen ciblé parce que ñun ñoo dëkk xamanté nañu bu amé kër bo xamanté né amna ay gan rek da ngeen koy xam dina am kuy ñëw ci wax leen ngeen dem fekk leen fofu né leen dëkku leen fi lépp lu leen dal yéna ko andi seen bop bëgguñu ñu leen di gis suba ci vote bi. Ngeen avertissé leen danañu tiit parce que xam nañu dëkkuñu ci dëkk bi te seen bakkan jarul ñoom ñuy dem di rey seen bopp ñun bañ ko defee Ziguinchor ñooñu jénnatuñu fa ñu nekkoon ba municipal yi jeex ak législative yi parce que dañoo ragal kon Doudou Ka daf leen a andi ba noppi te wotewuñu kon bépp côté boo leen gis ñu andi ay nit ñu rëcc leen ba dugg ci kër yi buñ leen signalé dem leen fekk leen foofu ne leen xam nañ ni dëkku leen fii. Ku fi jenn ñew di voter di nga jël li lay dal sa responsabilité la yow bo len waxé lolu kenn dootul ñëmé jenn ci biir kër goku parce que nit nak ak lu mu am fit bu xamé ni bërëb bi dëkkuma fi da fay yaru du ñëmé def leneen ludul jaar ci li nga xamantene mom la wa dëkk ba bëgg. Exemple bi dang koy jël ci ñun rek ñi nekk fi étranger musuñu ñëmé dem def naka sudul nonu fi ci dëkk tuba bi parce que xam nañ ni dëkkuñu fi kon benen gan bu len sétti ba dugg seen kër wala seen région wala bàyyi dëkkum ñëw ci benn dëkk
boko démé fekk fu mu tok né ko xé xamna né gan nga bo fi bouger lula arrivé yow la ëlëk bis boba bu joté do ko fa gis du bouger fa mu togon ludul nu muy outé ba ar bakkanam ba delu fu mu jëm waye sama askan bo len paré lolu surtout li ngeen wara def moy yen diaspora bi si lay tambali fa ngeen di wara voter dafa sori kon yen diaspora bi bo len yewo suba tel rek kenn ku nekk ci yen na nga wo sa papa wo sa yaay pour nga vérifier ci fajar bi ndax ñom jog nañu sol nañ seen bubu ñu ngi dem voter ji c'est très important pour diaspora bi parce que diaspora bi la plupart ay auto lañuy jël pour dem voter ji kon do xaar ba delu si ngeen baal ma nga doga wote sa kër pour xam ne wote nañu dedet wo len suba tel bala ngay dem xamal ni sa rak sa yaay sa papa ndax dem na voter ji bu demul ne ko jogal nga dem ku góor ka ca biir kër ga xamal ko ni bo voter ba pare bul joge ci bureau de vote bi taxawal fofu ben fan dong la ñun ñëpp dañu wara mobiliser so paré nak nga doga dem voter ji li la diaspora bi di def waye yeen ñi ci biir kër ci biir réew mi yeen da ngeen di voter ba pare yeen xalé góor yi kenn ku nekk yaa wara nekk responsable sa kër ñibbisil jëlel sa yaay jëlel sa papa won ko naka lay voter won ko bulletin bi mu wara voter ba pare ngeen préparer sen yaay ak sen papa yi ak sen jabar yi ñom tamit ñu dem voter suñu voter ba pare nak so len voter ba pare bu len quitter bureau de vote yi bu len fa joggé yen la jeunesse xamna Casamance mom même bu ñu joggé ci bureau de vote amul problème parce que fofu ken ñëmewul def dara parce que fofu ñom zéro lañuy am waye li dess ci Sénégal bo len voter ba pare bu len quitter bu len joggé ci bureau de vote yi parce que dinañu yondi ay samba mboy comme niñ ko défé ci Daaru Muxti agression Cheikh Bara bi nonu lañuy agresser bureau de vote yépp dañ koy jéma toj duñu nangu résultat yi ñu am dañuy jéma rajaxé bureau de vote yi kon xalé goor yi ku voter bul joggé ci bureau de vote yi ñun ñoo leen gëna bari bu ñu gisé ñu taxaw ci bureau de vote yi rek ñoom dañu ragal ñëw bo leen di ñëw nak na ngeen gànnaayu taxaw ci biti centre commerce de vote bi bu leen dugg ci biir centre de vote bi ci buntu centre de vote bi ngeen di taxaw yor ay ngànnaay maa leen ko wax parce que fii la ñu rayoon ay nit bu ñu nekkee fii di yoxi ñoom danañu ñëw ci ak ay pistolet ak ay arme ak ay yat yéen nag ut leen seeni ngànnaay sol leen seeni jaget dugal leen ko ci biir jaget yi ba pare taxaw leen ci buntu vote yi ku ñëw di ko rajaxe ngeen def ko naka sudul noonu li ko jàppee Fuuta Matam ak yenn dëkk yi nekk ci côté boobu xam ngeen ni Farba Senghor loolu mooy liggéeyam kon bépp patriote bu jege ci côté boobu boo voté ba pare demal soutenir waa Matam dem leen renforcer waa Matam waa Podor dem leen renforcer leen parce que ñoom foofu la ñu gonfler li nga xamante ne mooy vote bi foofu ngeen war a gën a surveiller frontières yi foofu ngeen war a dem di menacer gars yi ci seen kër yi ñi ñu andi pour bu ñu génn ci kër yi ñëw di voter kon solidarité maximum à Fouta et à Podor et puis le parti Pastef dafa war a yondi ay nit foofu discrètement ñoo xamante ne c'est des gens qui sont capables à maintenir la sécurité à Fouta et à Matam et bépp patriote bu am doole war nga dem renforcer ginnaaw bi nga voté ba pare boo jegee Matam ak Podor demal renforcer foofu c'est très important bu ko defee ñu contrôler complètement li nga xamante ne mooy Matam ak Podor suñu defee lii yépp nag ba pare lii may ñëw di wax peuple bi moo ko moom su ma waxee peuple bi mooy yaay mooy papa mooy maam mooy rak muy jabar muy leader Pastef tous les leaders ak Ousmane Sonko ak Diomaye Faye à partir de 6 heures du soir bu ñu xaar gouvernement bi di joxe résultat na ñëpp génn commencé di jubilé di fecc ci mbedd yi ñu def caravane bu rëy dugg Dakar
dugg Fuuta dugg Ziguinchor dugg Touba ku nekk ak fa nga nekk génn leen paayi maire ñu fecc jubilé bu ñu defee loolu organisation internationale dañuy gis ni Sénégal opposition bi gagné na bu ñu defee loolu gouvernement bi dafay xam ne fu mu toll nii mënatuñu changer résultat bi bu ñu defee loolu conseil constitutionnel dafay tiit dootul ñeme jël yeneen résultat di ko roofaat ci biir résultat yi bu ñu defee loolu armée day xam ni bu ñu naree changer résultat bi réew mi day dugg ci tooxi doone loolu mooy secret vote boo leen voté ba pare taxaw ci seeni vote ngeen commencé di dégg liim yi ñuy liim di sandi résultat yi boo leen xamee ni yéen a gagné rek bu leen xaar gouvernement bu leen xaar résultat final na leader bi génn na ngeen féete coordinateur bu nekk ci département bu nekk na génn diriger li nga xamante ne mooy ful bi ñu féete nangu suñu réew si loxo caaxaankat yi ak France nga pare ñu jublu ci liggéey bi lii mooy plan bi nga xamante ne moom la ñu war a teg ma leen di gërëm di leen sant di leen di wax ni ñu ngi leen di xool ñu ngi seet ñu ngi moytu ñu ngi surveiller bu baax loolu moo tax ngeen ñoo gëj a dégg di leen gërëm di leen sant di leen wax ba jëmm jamono nu ñu jëlee réew mi rek moom moo ñu yitteel moom ci la ñuy concentré ci la ñuy xëy ci la ñuy fanaan ci la ñuy gont